yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu ñi ci jotaay bi yëpp di leen ndokkeel bu baax a baax a baax ndokkeel suñu bopp ci guddi gu dund gi nga xam ne dund nañ ko xol yi dund ko ñuy sant yàlla ci loolu bu baax di wax ne Cheikh Abdou Baax yi da ngeen a baax rek waaye li nga fi tuur ci xam-xam ci guddi gi ak li fi mbokk yi tuur ci xam-xam ci tàkkusaan bi suñu rakk Ahmed Bukaar dem suñu Baye Omar ustaaz al allaama Ali yu ndaw wax dëgg yàlla loolu doy na yóbbal ba déwén yàlla ñu ko yóbbuloo jëriñoo xanaa comme kàddu gi yegsi na ci ñun te al imtisaalu laa yadurru ndigal moom topp ko mooy li am njëriñ ñàkk koo topp njëriñ newu ci moo tax dinañ yëkkati tuuti ay kàddu barkeeloo ko ngir topp ndigal li nga xam ne moom la ñuy Cheikh Abdou Baax yi jox di wax ne guddi gi ñun buñ fi ñëwee dañoo ñëw en tant que njaboot ci Mawlana wa Cheikhana Cheikh Hassan Dem Fouti radiallahu taala ñëw en tant que taalibe sànq damaa wax ci saal bi ne kuy lim njabooti Mawlana Cheikh Hassan Dem suñu bàyyi suñu sëriñ te boole woo ma ci rek lim bi day manqué waaye kuy limi taalibe bi te limoo ma lim ba dana manqué te loolu moo ko waxee fii njaboot gi ak soppe yeeg ñi xam yépp dañ ko lan buñ fi ñëwee nag zikrayaat yi ñu am dafay nekk zikrayaat xaalida zikrayaat yu béel yoo xam ne day sax ci xol yi te du tàqalikoo ak xel yeeg xalaat yi mukk zikrayaat yi tey yëngu na Cheikh Abdou Baax yi ci suñu xol fàttaliku nañ koo xam ne fàttewuñ ko muy Mawlana Cheikh Hassan Dem ca màggaay ba ca xam-xam bu bëri ba ca tabe gi ci xam-xam joxe xam-xam ca istigraaq bi mu amoon ci lab ci yàlla nga xam ne damay wax ne Cerno kaana laa yaishu fi dunia naasi illa bi jasadihi daawul dund ci suñu monde bii lu mooy ak jëmmam waaye ruuxam ma nga daan taxliq ci awalim arabadiya te loolu man maa ko dund fii ñun ñëpp ñoo ko dund ak moom waaye man kenn ci ñi ko dund laa bu toogaan ci néegam bii léeg-léeg nga ñëw toog ci wetam mu gëmm-gëmmam yooyu di mun-muneem yooyu nga xam ne mu ngi ko doon ne ci Sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu tëjëm ci maa yooyu mu wax mu taral ni maa da ngeen ko gis ci wéyam yi loolu mooy xaal yi ñooñu yàlla léeg-léeg ñu wax ñëpp dégg li ñuy wax xam ko waaye léeg-léeg ñu mun-muni kenn du xam li ñu wax lan la lu mooy ñoom ak yàlla seen borom Cerno loolu dund nañ ko fii ak moom mu nekk koo xam ne boo ko musaan a gis rek fàttaliku yàlla waxuma sax mu wax waxee moom da ngay daal di tàbbi ci péeb yàlla bi bëgg yàlla ko dootoo ko fàtte muy koo xam ne wax nañ ko Oustaz Ahmed Bukaar wax na ko ci ngoon xam-xamam foo ko natt rek passé ko man def gisuma ku ma yéemee ni moom ci xam-xam bi ma demee Égypte fekk fa Cheikh Ibrahim Saleh allaama bu rëy boobu benn sudaane na ma yow ndax mos ngaa gis ci pays Baye ku mel ni Cheikh Ibrahim Saleh mii ni mokkalee lépp ma ne ko waaw man de bu fekkoon ma xam sama baay Cheikh Hassan Dem yaru ci keppaaram day Cheikh Ibrahim Saleh dana ma jommal waaye nag man dafa fekk ma joofi ba pare ndax man ci gone yi Cheikh Hassan Dem yi laa bokkoon daan toog ci durusam yi gis ko musu ko gis mu téye këy wala muy wax ko ubbi téere te lu mu la gëmu di tuuru rek jawaayir maani fu mu bëgg a tibb téere tariqa bi fu mu bëgg a tibb téere mutasawwifa yi fu mu bëgg a tibb lu mu la wax boo demee boo ubbee téere yi fekk fa nas bi dem mele bi ñuy imlaa fii nii
usulul ilmi téyewul benn këyit day gëmm rek ñuy bind ba léegi ñu ngi ko amee ci kaye yi mooy téere bi sax gis ngeen ko ba léegi daf téyewul benn këyit lépp daf koy day tuuru rek ñun sax dañuy dem ba yow ñuy bind da ngay sonn rek waaye moom li muy sotti fa muy jógee du fa jeex te fii ki koy joxee tamit mën na koo joxe ba jamono jeex te du jeex kooku mooy Mawlana Cheikh Hasan sama baay radiyallahu anhu wax nga ne Cerno daf koo nawoon lool bu ñu àndee tukki waaye moom it ku yéem Cerno daf maa wax ci néegam bi ay yoon ñuy waxtaan ci Cerno maag moom mu ne ma Ahmed Boucar ma doom mu ne ma Cerno xamoon naa ne géej la ci xam-xam waaye bi ñu àndee tukki laa gën a yéemu ci moom xaw ma woon ne xam-xamam àgg na foofu fi ma fekk mu àgg mu ne ma suñ tukki mii gisuma ko muy liir téere yi guddi wala bëccëg du amewul benn téere ci tournée bi te fu ñu dem ñu koy laaj masala yi dafay mel ni masala yi daf koo fanaanoo sama bàyyi dama man daal ku mel ni Cerno Hasan Dem mosuma ko sama bàyyi dama may wax li am na sëtam bu ñuy wax Cerno yàlla ko yàlla yërëm doomi Ndey Faal daf ko doon wax ne ko Cerno Hasan Dem tuddee nañ la doom góor gu bëri xam-xam baa da nga ko niru tuddee nañ la góor gu bëri xam-xam loolu la ko sama bàyyi doon wax ridwanullahi taala alayhima wa ala salafina salih ajmain fàttaliku nañ tey ko góor googu te fàttaliku ko rek mooy fàttaliku yàlla waaye Cheikh Abdul Baqi fàttali nga ñi mbooleem suñu ñooñ royukaay ci yàlla fàttaliku nañ Cheikh Mouhamad Lamine bi ngay sikkar léegi dafa mel ni Baaba Lamine moo toog ci jotaay bi yenn saa yi nga sàmba naay ñi Cerno yenn saa yi nga sàmba naay ñi Baaba Lamine fàttaliku nañ lépp lu baax lu ñu am kon alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax ci guddi gi di wax ne tariqa bi dëgg-dëgg dara melul ni moom dara melul ni tariqa Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu jotaay këtmiye bi yàlla fayal ñi Mawlana Cheikh Hasan Dem ca xam-xam bu bëri ba ca basira ba ku em ni Cerno nga xam ne dafa peeg tariqa bi léeg-léeg sax nga dégg kuy wax ci këtmiya debaawu këtmiya su koy rijak si dex ba arabi ibnu Saayix liñ ci wax ma ne leen yooyu yëpp Cerno moo ko njëkk moo ko ba mu koy gis kenn gis ko wala boobu néew na koo gis ba muy amee fii ñun ba ñuy gis fii man jinaayatu Muntasir bi ma njëkk a gis nusxa Cerno la téere yooyu yëpp ñun man fii laa ko njëkk a gisee abaraat bu Sukayri booba kenn moo mënu koo gis téere tariqa bi yëpp man fii laa ko gisee boobu ñoom Samba Congaan ak ñoom kii Jaañ Muxtaar Jaañ ak ñëpp dañuy ñëw fii nii surtout Samba Congaan di fi toxal téere tariqa bi ci Cerno ci kàggoom gi nga xam ne tariqa bi lépp daf cee dajee woon te lépp daf koo mokkal mu ne ci dënnam kooku bu tànnee guddi gii nii làmbatu ci basira borom basira naafida la te wax nañ ko ci ngoon bi du ma ci guddal waaye dafa gisoon ne jamono dina yëngu-yëngu yi dina bëri te buñ tënkul njaboot gi ci li ñu am te mooy tariqa bi du baax duñ mën nañoo dem ci leneen loo xam ne li ñuy bàyyi gannaaw moo ko gën fuuf te tey yëngu-yëngu yi bëri na ci réew mi kon guddi gii nañ ko gën a fonk nañ ko gën a téye nañ ko gën a jëmmal nañ ko gën a waajal di ko waajal léegi la ñu war a tàmbali di waaj déwén di ci oo njaboot gi yépp di mobiliser ñi ñu am yépp jar na ku ñëw sax indaale say doom pour xale yi xam li tariqa bi xam li ñu am ñu mën koo téye bu baax tariqa boo xam ne Cheikh Imam Cheikh Tidiane Sy wax na ko fi ci ngoon du dara lu may istixfaar ak salaatu ala nabi ak laa ilaaha illallah muy tënk nit ci azkar yooyu nga xam ne Cheikh Abdou Baqi wax na ko fi azkar quraaniya la tariqa bi tariqatul muhammadiya la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tëralal si na Cheikh jox ko ci ndigal ba noppi garanti ko garanti képp ku ci dugg ku koy jàng ci ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy jàng te azkar yi gën ci azkar yi ngay jàng di ko jàng ci ki gën ci mbindeef yi ci ndigal yi ki gën ci mbindeef yi loolu kan moo ko am ku dul ñun
kana ko am moo tax ñiy weddi Cheikh Abdul Baqi wax na ko fii léegi ci waxtaanam li leen Mawlana Cheikh Ibrahim tontu woon dafa jege jaratu sax ñuy guddal ci tontu leen daf ne te ko ko doon digal ci Xijaaz ne ko bàyyi tariqa tijaaniya bàyyi nekku fa di ko wax naan ko tariqa bi du bidaa di indi argument daf ne ko rek tariqa bi du dara muy istighfar ak la salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah ne ko ayam saxu musliman bi tarkil istighfar xoolal bàyyi tontoom yu jege yi ndax jullit dina digal moroom yi jullit mu bàyyi astaghfirullah waxu ko ndax jullit ndax nit dina digal jullit nit dina digal nit mu bàyyi tariqa tijaan de daf ne ko ndax jullit dina digal moroom jullitam mu bàyyi astaghfirullah xam nga loolu mooy wax ju jeex xam nga tontu li mooy laa rek boo ko wax tey weddikat boo wax ne ko ndax jullit dina digal moroom jullitam mu dëkkee astaghfirullah di balu yàlla dëkkee jullit ci yonent bi dëkkee laa ilaaha illallaah daf lay wax rek mooy déedéet te loolu rek mooy tariqa bi dara lu mooy azkaar salaasa kese kon nañ mooy ci li ñu am mooy seen teesu mboolem tariqa yi moo folli mboolem tariqa yi ni lislaam follee mboolem diine yi nekk synthèse mboolem diine yi noonu la tariqa bi nekkee synthèse ci mboolem tariqa yi yomb lool ni ko ci Abdou Bakr waxee sakkan ba pare garanti lépp li nga soxla tariqa bi jox la na ko ci askaaram yooyu noonu ku ci ngooy rek bokk ci awliyaaw yi te léegi guddi gi li ma ci gën a neex mooy dafay gën a roose mahabbat Cheikh Tidiane yi suñu xol yi radiyallahu anhu te Cheikh na Tidiane yi ku ko bëgg rek yow am nga li ngay ut yëpp li góor yàlla yi doon ut yëpp am nga ko da nga ko am da nga am wilaaya bu wér te da nga koy amee ci yoon wa gën a gàtt yoon wa gën a yomb yàlla da lay lemal yoon wa gannaaw da ngaa bëgg Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu moo tax moo naan Cheikh Hassan Dem boo ko miinee rek da lay nàmpatal ci bëgg Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu bu daan tudd fii Cheikh na Tidiane yi da ngay dégg mbir yi sax da ngay xoolal dañuy daal Cheikhu Tidiane yi bu ko tuddee da ngay yëg ne awaadim yépp yëngu nañ ndax mbëggeelam ci Cheikh moo toll noonu tey loolu yëpp fàttaliku nañ te mahabbatu Cheikh Tidiane yi iksiiru saadaati la ndax Ibnu Baaba nee na wala yamuutu man yuhibbu cheikhana illa ida naala wilayatal muna ku bëgg Cheikh na Tidiane yi doo dee mukk te amoo wilaya na nga ko bëggee na nga ko mébétee da nga mébét ci wilaya yépp da nga ko am loolu Ibnu Baaba wax tariqa bi mbokk yi pour ma daaneel dafa nekk lu baab li ci des yépp ay xusuur la feneen foo dem da nga ko gis day ñoo xamam ci àddina ay mbëri ci àddina ñu mën a dajale mbooloo mën a dajale alal mën a wone àddina yu bërëx yooyu yëpp da nga ko gis waaye boo bëggee gis yoon wu jëm ci yàlla wu leer tegu ci alxuraan ak sunna ci tariqa bi rek ngay ñëw boo bëggee gis nit ñu defaru nga xam ne ku leen xool xam ne ñii tariqa biñ ne daf leen a defar kilifa gi ñu ànd ak mu Cheikh na Tidiane daf leen a defar ñëwal xool Tidiane yi boo leen xoolee rek xam ne ñu am leer lañ ñu am yàlla lañ te loolu yëpp barke tariqa bi la moo tax Baye radiyallahu anhu di wax ne madarisuhu faaqat wa awsaafuhu namat wa manhajuhu bayna al-qushuri duba nee na école yi Cheikh na Tidiane yi kawe na mboolem école yi melokaanam yi kawe na mbooleem melokaan yi wali yi te méthode bi mu ñu indil yomb bii nga xam ne dafay àggali nit ci yàlla ci lu coono nee na boo ko tegee yeneen méthode yépp dañuy nekk ay xottu moom mu nekk sàll kon ñun dañ nañ sàll bi nañ mooy te yeneen ko macha allah di taataanee ci bunt bu wér ci Cheikh na Tidiane yi ak Baye muy Mawlana Cheikh Hassan Dem kon téye leen na dëgër wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah jërëjëf Cheikh Boucar